tolee fii rek cuk day mel ni kuy bugg a dee cuku cuk lan la cuk xanaa koor gi dalaa jàpp cuk lan la looy xalaat sama kër gu nekk jël gi rek lay xalaat cuk munoo bàyyi sa wax dof yi ngay wax ñoxor nekk na ñu bëree nga dugg jeel si erreur lañ duggee am ñoo xamante ne lu ñuy def duñ ko tey ñoo xamante ne seen nasu baqal luñ topp am ñoo xamante ne si erreur de vie rek moo leen topp bu ñu dugg jeel mais nit yi ñoo naan moo ko tey ñu jàpp ko tëj ko giiru dundam waaye gis nga jox àdduna bi lépp lu fi am yàlla la li nga wax dëgg la waaye am na ñoo xamante ne ñooy def am ñoo xam ne duñu def parce que da ngay gis ku sàcc ginaar ñu jàpp ko wulee ba mu noo ñu dugal ko ci kaso bi ku sàcc ay milliards di tereene ne damaa lépp sàccu ma yow moom yaa tooñ sa bopp cog léegi démb ay de bindaloon na ma benn lettre bu ma demee soxna si bu ñëwee nga joxal ma ko amul benn problème loolu dina si jot inshallah xam nga laa bëggoon après nga gunge ma doxantu xool environnement bi balaa maa dem man kay man maa nar a wéet ci kër gi rek waaye léegi xaaral ma jël ay photo souvenir balaa ñooy dem waaw lii mbaa jàmm la yow lan la may leen ma ndox man la fii sa morom nekk fi de nga naan day may leen ma ndox xanaa wóoroo bay ñaan ndox wóoruma may leen ma ndox yow déggalu ma la fii sa morom nekk fi naan day may leen ma ndox wuy ma sa ndey dafa la dara de sa ndey lan la defati ah yéen xanaa yëgoo leen deuil national bi man deuil national laa ilaaha illallah daa am benn accident bu bees bu am bilan bi 600 morts la man day waa benn net moom 600 morts benn nii xanaa ñoom ñëpp bokkooto waa 600 morts moom bu dee kon Sénégal jeex na yow Papa ko xanaa xamoo ne mort mooy dee na ma si xam pour man 600 morts tur la cuk may ma tuuti rek ah imagine tey bu ñu dawalee def soog bu metti nii ba 600 morts dee fi mooy Sénégal jeex na ah mais c'est pas normal bu ñuy dawal nañ daw nànk dal nànk ndax loolu mooy doxal réew mais boo bëggee njëkkanteeg sa moromu chauffeur yi fu ñu jëm jaru nga may xool mus naa kaa gis déggal ay 10 ans lu xew xanaa booy wër di fen ba weeru ko jot nga mën a noppalu yow 10 ans nga ne 600 morts te 58 ñoo dee 10 ans wàññil sa galaaj de am na yoo xamante ne réseaux sociaux yi dañuy wër di sos rek gis nga 10 ans weeru koor yàlla da ko wàcce pour soppeeku jaru wokk sa bopp bi gis nga nit booy wër di fen di sos di naafeq ba weeru koor ñëw nga war a jël retrait gis nga koor nekkul lekk ak naan gi la ñuy wàññi mais dañuy wàññi fen geeg jëw geeg naafeq gi yàlla dañoo wàcce pour ñu jaamu ko wàcce weeru koor wàccee sa loxo yi xanaa da ngaa téeñ gis nga weeru koor si lañ wala soppeekoo suñu géeru dund ñoxor dañuy bàyyi fen bàyyi jëw bàyyi rambaaj ñoxor doguma la de 10 ans xanaa xamoo ne adduna day jeex adduna gi ñu nekk gii 10 ans day jeex de te boo yaakaar ne ni yàlla amul ngay xëy suba ba ngoon yow amoo loo dul liggéey lu dul li fen lekk di kaa ay ragalal yàlla ay 10 ans te ngaa yegg ragal yàlla xanaa xamoo Dieu est partout waaw yàlla mu ngi fépp